Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen. alhamdulillahi wahda wa salaamun ala ibadihi allazina istafa. الحمد لله الذي تتحير دون إدراك جلاله وعظمته القلوب والخواطر وتكل في مبادئ إشراق أنواره الأحداق والنوازر. العلي العظيم الحكيم العليم العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وخلق الإنسان في أحسن تقويم وجعل الدعوة إلى اتباع الحق والنصيحة لعامة المسلمين من أعظم القربات وأهم مهمات الدين. والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، فاعلموا أيها الإخوان وفقنا الله وإياكم لما به أتم وأكبر رضوان أن عبادة الله الملك الحق هي ثمرة العلم الذي هو شرف الإنسان وفضيلته التي بها فاق كثيرا من أصناف الخلق، وهي سبب الفوز والنجاح وسبيل السعادة والفلاح، وهي شريعة الحقيقة وحقيقة الشريعة ومنهاج الجنة. قال تعالى في محكم تنزيله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. واعلموا أن عبادة الله لها شطران: شطر الامتثال وشطر الاجتناب. فأما الامتثال فهو فعل الطاعات وهي فرائض ونوافل، فالفرد رأس المال وهو أصل التجارة، وبه تحصل النجاة. وأما النفل فهو الربح وبه تهوز الفوز في الدرجات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما تقرب إلي المتقربون بمثل أداء ما افترضت عليهم، ولا يزال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. وأما الاجتناب فهو ترك النواهي والامتناع من المعاصي، وهو أصعب وأشد على النفس، فإن فعل الطاعات يقدر عليه كل من يريده، وترك النواهي والشهوات لا يقدر عليه إلا الأقوياء المتقون. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم: المهاجر من هاجر السوء، والمجاهد من جاهد نفسه وهواه. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الفتح والميقات. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu bu baax di leen ziyaare ci bés bu tedd bii di aljumaatul mubaaraka. parce que yéen fàttalante tam ci tomb boo xam ne bu am solo la, muy tomb bi tax doomu aadama wàcc ci kaw suuf. ñu junj ko ci ay jàng léegi, muy borom bi subhaanahu wa taala nee na bindul nit wala jinne lu dul ñu jaamu ko. kon nañ xam ne mbokki jullit yi, jaamu yàlla mooy meññeenteefu xam-xam. nit bu xamee xam li yàlla namm ci moom
li ko ci gënal mooy jaamu ko كنتم صادقين xam-xam boobu moo tax doomu aadama gën ci lu bare bari li borom bi subhanahu wa taala bind التي وقودها الناس moo tax wa allama aadama al asmaa kullaha wane woon na ko bi mu laajee malaaka yi yu bari xamuñu ko mu joxoñ aadama alayhi salaatu wasalaam لهم mu jàngal leen yëf yi benn par benn loolu taxoon ñu yëkkati ko yëkkati dara jaam ba mu fawqa lépp منها من ثمرة الرزق kon قالوا هذا jaamu yàlla googu mooy waral doomu aadama texe ci àdduna texe ci àllaaxira فيها mooy yoon wu muy amee طهرت li nga xam ne moom moo di texe te mooy yoonu xaqiqa mi nga xam ne moom la gaañu baax ñépp amee woon daraja ci seen borom ما بعوضة te mooy dëgg-dëgg sariya li tax sariya wàcc tam jaamu yàlla rek آمنوا mooy secret si te mooy réalité bi ربهم jaamu yàlla mooy yoonu aljanna يقولون tax ku leen yombalal ajjana ju amut ak jaamu nu ngi leen di nax يضل fàttali woon naa ni si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu وما waxoon na ko إلا luy aljanna joo xam ne ci ki ko bëgg amee ci yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te jaaroo ci yoon wi loolu ajjana waru kese la waaye diggu ko kenn أن يوصل kon mbokk jullit yi nañ xam ne أولئك jaamu yàlla ñaari xaaj la الخاسرون buñ ko tënkee jëfe ndigal yi te bàyyi tere yi وكن ndigal yi ñaar la am na ay farata ak jëfi coobare yoo xam ne mooy sunna يحييكم yi nga xam ne mooy ثم إليه satrul imtisaal الذي خلق لكم ما mooy farata yi sunu boroom waral ci kenn ku nekk si ñun li ci ëpp solo di arkaanul imaan yi tënk diine muy julleek woor natt azaka aji màkka boo ko mënee ak yeneen muy koor gi ak ñaari baatu seede yi في الأرض خليفة farata googu tam mooy capital bu doon ku bëgg commerce alal ji nga xam ne mooy sa capital bi ngay sose sam commerce ويسفك moom farata yi mu ngi mel ni نسبح capital boobu ونقدس لك naafila yi nga xam ne nawaafil yi ya ngay teg ci gannaaw farata yi mooy liy ñàkk mooy aar di protéger li nga xam ne moom moo di farata yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na الملائكة ma taqarraba ilayya almutaqarribuuna bi misli adaa'i ma aftaradtu alayhim muy nit فأنبئ li gënal yàlla ci li muy def ci kaw suuf mooy ngay jëf lim la sant كنتم lim farataal ci yow nga di ko jëfe sa kem kàttan علم لنا إلا waaye nag bu nit ki defee faraid yooyu nga xam ne mooy farata yi ñu warlu ci moom du doyloo farata yi waaye du dañ di jëf-jëfi naafila di woor kooru ngàttu ngo muy wooru coobare di saraxe di jëf xeet yooyu nga xam ne du farata ci moom waaye da koy def ngir sàkku tiyaaba nee na nit ki du ko def dañ di ko def ba mu bëgg ko te su ma ko bëggee kuntu sam'uhu allazi yasma'u bi wa basaruhu allazi yubsiru bi wa lisaanuhu allazi yantiqu bi nee na su ma ko bëggee man yàlla maay doon bëtam bu muy gisee doon noppam bu muy déggee waaye doon làmmiñam bu mu may tuddee te saa bu ma ñaanee ma may ko bu ma musuloo ci lu mu ragal tam ma musal ko mbokk yi ñaareelu xaaj bi ci diine mooy wattandiku tere yi منها رغدا حيث wattandiku tere yi wattandiku may yi قرباها mooy cër bi gën a jafe هنا من الظالم jaamu yàlla ku ko bëgg mën nga koo def waaye bàyyi mooy الشيطان عنها bëgg koo bàyyi taxul nga bàyyi moo tax boroom xam-xam yi di wax ne jëfe ndigal moo gën a yomb fuuf ci nit ki bàyyi ay tere ولكم في الأرض kon taat yooyu képp ku ko bëgg mën nga koo def waaye képp koo xam ne bëgg ngaa bàyyi safaan mënoo ko bàyyi lu dul ñi yàlla kattanal may leen dëgër laay te may leen xol yi ko mën a jëf نهبط منها moo tax yonent bi may wax ne muhaajir ki gàddaay إنكم li mu koy définir dane woon man haajara suu'a خوف عليهم ولا هم ki gàddaay mooy
ki gàddaay ay ñaawteef bàyyi lépp luy ñaawteef ndax ñu bari dañ jàpp ne gàddaay mooy jóge ci gox dem ci beneen gox waaye nee na mooy man haajara suu'a lépp lu yàlla tere doomu aadama bu ne na ci wattandiku kem kàttanam waaye mujaahid jihaad kat dëgg-dëgg nag mooy kan mooy man jaahada nafsahu wa hawa ki jihaad ak bakkanam te jihaad ak bànneexam loolu doomu aadama wu nekk war na di ko bàyyee xel kon ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi ñaanu borom bi nangul ñu mbooleem suñuy jaamu yàlla xiir ñu ci boppam liñ fi taxawaat ci tam muy jaamu yàlla ñu def suñu kem kàttan yàlla na yàlla jéggal way daw yi rawatina mbokk mi nga xam ne moo fi jóge démb rek yàlla na ko suñu borom teeru ci aljanna yu gën a kawe maa siddiqina wa nabiyina wa shuhada wa hasuna ulaika rafiqa إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم قوموا إلى الصلاة يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأن